La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Ñaan TV. Ñaan TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. nekkul ni ñoom niñ ko jàppe kon tasawuf mooy jàngale ihsaan te jëf moom bu sellul yàlla soxlu ko te jëf balaa sell tawhid boobee moo koy lal mooy nga def ko ngir jëme yàlla ay kese kon nit ñi nañu xam ne yoon bii nga xam ne maam Moussa Cissé radiyallahu taala waxoon na ni yoonu sëñ Bamba bii day sosuma ko waaye dinaa ko yeesal ba ñu jàpp ne man maa ko sos te sëñ Tuubaa waxoon na ni baa ne le kulli man lahu maqul ana wa wasilati wa huwa rasul feeñ na ci képp ko am bopp ngay xalaat ne xam nga ne rasulullah alayhi salaatu salaam mooy ki ma yar te jamonante wuñu Cheikh Moussa waxoon nag Cheikh sëñ Touba day jéego yi bar na lool waaye fu mu teg tànkam bu tegee ma teg kon moo yeesalaat yoonu murit te yoonu murit lalu ci tawhid ndax sëñ Touba def ne aynal muridu laahi minallaahi ilallaahi siraati siraatal mustaqim aynal muridu laahi man ci yàlla laa jógee ci yàlla laay dellu sama yoon mooy yoonu jub ana ñan ñoo nam ma dellu ci yàlla murid yi bu ñu xeltu woon tuuti baatu muridu leexi mooy ki nam ma dem ca yàlla kuy dem nag war ngaa àgg maam Moussa loole doone ci Seexu Xadim Cheikh Ahmadou Bamba mu waxaat ne barke baayam day la deme woon ci Sëñ Tuubaa bi mu ko yónnee lem ba waaye nag Sëñ Tuubaa moom moo def ci moom li nga xam ne moom la defoon ci ñi mu yaroon mu indi sëriñ boo xam ne ginnaaw bi ba waajuram sàkk woon Sëñ Tuubaa def ñaanal ko kon barke baayam la demee woon indi leeru yàlla moo tax gars yi naan moo yóbbu woon lem indi leer loolu moo ñu fi indi tey ñu ànd ak suñu kilifa suñu cheikh suñu lépp di Cheikh Souleymane Niane ñëw dooleel si ko waaye ñëw wuy si ko ñëw delloo ko njukkal ginnaaw bi mu ñu defalee lu rëy loolee nga xam ne ñun ñii waxuma la sang ñaan waaye ñi mu seexal sax ñi ngi yare ñi ngi defaree ci gox yu fasantikoo yi kon daal na jamono xam ne xam yàlla mooy jagal réew lii Bassirou Diomaye bëgg ci dëkk bi sang ñaan wax na ko jubal jubanti yàllaay jubal ihdina siraatal mustaqim moom ngay ñaan booy julli istiqaama boobu sunu borom moo ko mën a def ci doomu aadama te suñu borom mooy laa ilaha illallah moo tax mu ne fa'lam annahu laa ilaha illallah wastagfir bi danbika wa lil mu'minin wal mu'minat ilal axir aaya xamal ne sunu borom mooy laa ilaha illallah bu ko defee nga jéggul say bakkaar alayhi salaatu salaam yaakaar ne ci moom lay yem mu ne ko walil mu'minin wal mu'minaat jullit ci góor yi ak jullit ci jigéen tamit nañ xam laa ilaaha illa bu ñu jéggaloo seeni bakkaar sunu borom jéggal leen kon daal sëñ Diène adduna bi nañu xam ne yàlla yii ñuy xas yàlla yii ñuy dëkkal fu ñu dëkkul nañ leen jege jéem a xam lu ñu yor mooy lan li ñu yor mooy li rasulullah alayhi salaatu salaam yoroon wa ma arsalnaak min rasulin min qabl ila nuuhi ilayhi annahu laa ilaha illallah fa'budni wa aqimi salat li zikri loolu sunu borom wax ci suratu anbiya yi sunu borom nee na mosuma yónni benn yónent yow rasulullah alayhi salaatu salaam ci ñi la jiitu woon ba ci yow te ndaree nekkul ni dama leen jox baatu laa ilaha illallah ak secret bu mu àndal kon nag tawhid gaa ngi noonu yàlla yi ay Baay Faal lañu ay muridullaahi lañu turu yàlla ci xel kom la leen dale waaye dëggantaan murid saadix mooy taalibi Cheikh Moussa Cissé njame borom daaru suñu jàmbaar ji ñu àndal nag di Cheikh Souleymane Niane Cheikh Moussa waxoon ko ni Souleymane demal mbudaay nga nee leen yow ab yonent nga moo toxal maram jine boobee nekkoon mbudaay séeréer te di tere nit ñi ñu jaamu yàlla moo ko toxal samp fi baatu laa ilaaha illa muhammadu rasul jël baat bi ndax amuñ ci woon ay jafe-jafe ci njëlbeen bi waaw aha kay Diène lii jafe-jafe yi ñu ci amoon bu ñu la ko doon nettali tey jii du ma fi jóg li wallaay ndeysaan ndekete lislaam sa sëriñ lu ko dal rek day dalaat taalibe bi wóor na jëmm ji nga xam ne moom nga njëkk a interview di Cheikh Modou Diouf di suma genn wàll di suma lépp baat bi lu ne daj nañ ko ci xas nañ ñu ci yóbbu nañ ñu ci yoon dóor nañ ñu ci dëkkal nañ ñu fu kenn dëkkul beddi nañ ñu ci lépp daal daj nañ ko ci baat bi biñ koy doog a jël metti woon na lool suñu xarit yi nga xam ne ñoom lañ jamononte woon ànd ak ñoom bi ñu jëlee baat bi ñoom ñëpp dañ noo woon ginnaaw kenn ci ñoom bëggatul nekk suñu xarit
ñu jàpp ne ñun sànku nañ suñu njàng yàqu na dof nañu suñuy waajur moom waxatuñ ko demoon nañ ba wax ni yéen daal topp ngeen ñooñee ñuy wax ay yàlla rek ba yàq seen njàng sama waajur ndeysaan yal na yàlla yërëm ko bu ñu ñëwoon vacances daf ñu naan dégg naa yéen da ngeen di maajaar rek sànni ngeen seen njàng ko defee ma ne ko papa déedéet tey laa gën a xam ni wallahi sunu aaju dina faju ko képp ku xam yàlla rek sa aaju day faju mu ne moo yow da ngay nax sa bopp rek waaye ba yàlla attee ndeysaan ba ñu dem ba nekk fonctionnaire di feye ko ñëw di ko jox ci lay doog a gëm ni ndekete woo sëriñ bi naxuñu woon lii daj nañ ci lu ne jéen daj nañ ci lu ne maag jëmu jooj yi day nga njëkk a interview Pikine Cité Lobat Fall ki nga xam ne Cheikh Souleymane Niane moom la njëkkoon a cheikhal ñu koy wax Cheikh Moussa Diop moo ñu tarbiyu moo nekkoon suñu kilifa Sanga Niane doon fa ñëw nag saa yu fa ñëwoon nag ndeysaan balaa dem dafay waxtaan ak ñun nee ñu lii ci seen loxo lay mujj góorgóorlu leen foofu wallaay ndeysaan liñ fa daj duñ ko mën a nettali benn doomu aadama ndekete nag noonu la baaxoo woon baat bi daal comme ni ko maam Moussa waxe woon kuñ ko jox ren ba déwén te kenn déggul coow liggéeyoo ko waaye biñ ko liggéeyee ñun àggoon nañ ci bu ñuy waaraatee wala ñuy sikkër suñu wajur bi nga xam ne moom moo ñu yóbboon ci daar ji day jël ab ngotam ne def ñuy dóor suñu benn mag moo doon dugg suñu diggante ak moom yàlla xam na ko dem nañ ba tere ñu kër gi ne kenn du fi sikkër ba benn pa magum tiijaan nga xam ne ab tiijaan la woon sax moo ñu abaloon këram jox ñu caabi ñu fay sikkëre terewul woon lu ne lañ fa doon gas galaaj gu ne dañ ko fa doon gas lu ne dañ ko fa daan suy lu ne dañ ko fa daan tuur lu ñu daj ci yoon bi kay moom wax dëgg fi yàlla yéeme na beneen bi yóbbu nañ ñu ci gendarmerie waaw yóbbu nañ ci ay yoon yu bare ci yoon bi waaw dem nañ ba fu ñu dëkk rek dañuy gêner ñooñu dañ ñuy gêner fu ñu dëkk rek balaa yàgg ñu nee ñu ñoom daal dootuñ mën a nekk ñun ñu daal di toxuwaat ba keroog ñuy am suñu daaraay bopp tey jii loolu moo ñu may jàmm terewul ba fii ñuy waxante ak yow Diène ñu ngi continuer di dégg yoo xam ne léeg-léeg ñu dégg ko ci suñu bopp dañuy naan ah loolu day xamaguñ ko ci suñu bopp lu ne la ñuy dégg lu ne lañ ciy daj xale yi aussi am na ci xale yoo xam ne surtout xale yu jigéen ñi dañ ci am ay jafe-jafe ak seen i wayjur xale yi bëgg nañoo baax mais wayjur yu bëri wóolu nañ seen doom yi dem ci ay baal dem ci ay sabar ay tànnibeer waaye wóoluwuñu seen doom yi ñëw ci yàlla loolu daal nekk na loo xam ne jaaxal nañu lool waaw jafe-jafe yi daal bëri nañ parents yu bëri wóoluwuñu daal seen doom yi ñu dem ci yàlla te seen doom yi bu ñu leen tàggoo dem ci leneen ñoom dañ leen di bàyyi loolu nag dafay wane ne dañoo tumaranke tawxiid dañoo tumaranke yàlla jàngat googu lañ li ci def bëgguñu yàlla waaye li ci loxo yàlla lañ bëgg te Sëñ Tuubaa waxoon na moos day jéggi naa nit ñi ak li ci loxo nit ñi dem ci borom nit ñi bi ma àggee ci borom nit ñi daf maa jox njëriñu nit ñi fegal ma loru nit ñi waaye daal yoon bi du mos a neex parents yi dañuy jàpp ne seen doom yi dañ leen di bàyyi ginnaaw dem topp keneen li waral lool mooy dëdd gu ñuy dëgdu àdduna xam nga nit bu bëree dem ci yàlla day fase àdduna fase googu xale di fase àdduna dëgg man laa ilaaha illallaah ak ay naafila yu bëri ak njàngam alxuraan beeg lépp parents yi dañuy dem ba tiit ci ne xale du def lii waaye nag am na ci parents yoo xam ne parents yu xeltu lañ parents yu am dal lañ dañuy def tekk rek ba xam mbir mi nu mu demee bu ko defee ñu daal di ànd ak seen doom ci loolu yi loolu daal sëñ Diène jafe-jafe yi bëri na ñoo ngi ñaan sunu borom def ñu attan lépp rek ba nga xamante ni waaw ku ñaan ñàkk waaye boo jëndee yaa moom waaw noonu daal lañ ko jàppe moo tax njëlbeen bi xawoon na noo jaaxal waaye léegi moom bi ñu waxtaanee ak sang bi ñu waxee jaar-jaaram nga déglu woy boobu ndeysaan ñuy woy waa Mbudaay di woy dóor nañu la génne nañu la ci sa kër nijaay ah xam nga loolu ku ko dégg ci sa sëriñ kon xam nga war ngaa muñ te dara warul ñu dóor ko lu dul bëgg yàlla bëgg lislaam indi dëgg fekk waa Mbudaay di jaamu ay xërëm moom mu ñëw samp tawxiid coow li bari loolu nag bu dalee sëb sëriñ nga xam ne ab taalibe arfin bi arfin booy topp sa sëriñ wala booy topp nit fu mu teg tànkam bu tegewee fa nga teg war a teg sa bos boo tax ñoo ngi doyloo yàlla loolu xam ne ñun dajuñu dara ginnaaw suñu kilifa dóor nañ ko génne nañ ko kër nijaayam te am ndeysaan way juróom teel a génn àdduna loolu ku koy déglu ndeysaan seeram day daw faw nga xam ne nag kon yow tamit faw nga parce que sunna lay doon rek faw sa kilifa fu mu jaar faw nga mos lim am ndax cey lim am cey lim daj rek. ziyaara mooy ziyaada
siyaara mooy yokku maa ngi dégg léegi sang bi di nettali taarixu lu waral bés bi mu ne Cheikh Mbaye Sarr Cheikh Babacar Seck laa bëgg a wax Cheikh Babacar Seck yaakaar naa mooy ki taawu Cheikh Moussa ci Cheikhal moo sàkk woon ci Cheikh Moussa Cissé taalibe yi ñëw di koy siyaar kon bésu tey bi siyaara taalibe yi la taalibe yi sëñ Babacar Seck moo sàkk woon ci Cheikh Moussa Cissé taalibe yi di ñëw di ko siyaar ginnaaw bi nga xamante ne defal na leen lu rëy loole xàggale leen ci yàlla won leen borom seen borom ñu ne nag dafay yell nag ci ndeysaan taalibe yi di dajaloo ñëw di ziare Cheikh Moussa Cissé mu nangu lool tamit ba pare nee ko wallaay bu ñu ñëwee siyaar yàlla dina faj seen aajo nañu yéene sanga ñaan mi ngi koy nettali léegi kon loolu moo sabab ziare bii taalibe yi ñoo sakk woon yàlla jaarle ko ci lamiñu Cheikh Babacar Seck mu ñaan Cheikh Moussa taalibe yi am daal bés boo xam ne dañ koy jàpp ñoom ñëpp ñu daje fi ziare Cheikh Moussa Cissé comme ni ko sëñ Touba amee ci Touba te ñu tudde ko màggal nga xam ne màggal rendez-vous la boo xam ne ñëpp dañu ñëw di sant la yàlla sëñ Touba fii aussi Cheikh Moussa Cissé képp ku mu defar wala képp ki mu defar ak ki mu defar ñi aju ci moom yëpp dañuy ñëw sant Cheikh Moussa ci lu rëy lii nga xam ne lu màgg lii nga xam ne moo gën a màgg ci àdduna xam-xamu àdduna sëñ Touba nee na mooy xam yàlla mooy xam-xam bi gën a màgg nit ki nag bu la joxee li gën a màgg jox la sunu borom jox la yàlla dafay yell nag nga ñëw di ko ziyaare jël sa ñaq jox ko jël sa alal jox ko waaye tamit nga jël sa jëmm aussi def ko ci moom te loolu la sang ñaan ay Cheikh Moussa Cissé ñoom ñëpp seeni taalibe ñëw nañ fi waaye daal ziyaara daal ziyaada la dégg naa daal moom Cheikh Moussa wax loolu Cheikh Souley wax loolu nee na ziyaara daal mooy ziyaada mooy ku ziyaara rek yokku maqaama bu kawe la ndax leer gi nga xam ne Rasul alayhi salaatu salaam leer googee nga xam ne moom la ko yàlla yooroon ci makkatul mukarrama yor ko maam Moussa fii ci daaru Cheikh Moussa yor ko sanga ñaan fee ci mbudaay mu waxoon ni Souleymane bu mbudaay tojee lagem toj àdduna bi yëpp toj wallahi li mu waxoon am na bi mbujaay bu sëñ Cheikh Souleymane bi mu nërmalee maram rek ci la mbudaay toj bi mbujaay tojee ci la lagem toj ci la àdduna bi yëpp toj tey jii Cheikh Moussa Cissé mi ngi fépp ci àdduna bi Cheikh Moussa il est devenu universel li daloon sëñ Touba dal na ko moo tax bés bii dafay fàttaliwaat ëllëg si barabikum rek xaalu balaa day mel ni teewaay bi keroog bi nga xam ne sunu borom bind na ruu yi def leen ci diggu maam aadama génneewaat leen laaj leen ndax duma seen borom ñu ne ah kay bés boobu moom moo dellusiwaatee rek kon bés bu màgg la ci sunu borom bés bu tedd la bésu sant yàlla la waaye bésu yokkute la waaye bésu ngëneel la bés la boo xam ne moo gën a màgg ci bés yi bésu Serigne Touba rek lay day delluwaat ci Serigne Touba ndax mooy màgg rek kaay leen sant le ma yàlla kuy sant dafa fekk ñu defal la dara alhamdu huwa sirun cant nag mbóot la mbóot boobu nag taalibe yi di yëg xam seen borom di jaamu yàlla ba di ko yëg moo war a nag faw nag ci at bi ñuy am benn bés boo xam ne dañuy dajaloo sant seeni sëriñ indi seen alal indi seen lépp ku mënoon a miraas sa bopp sax loo am nga def ko ci yel na ko waaye nag bés bi mi ngi màggee ci ñun nag ci suñu sang Cheikh Souleymane Niane ndax tàng loxo ca kala peskat ñun nag wax dëgg fa yàlla xamuñu Cheikh Moussa Cissé nag wax dëgg fa yàlla ñun sang ñaan lañ xam bés bu màgg la ci ñun ci sang ñaan ñi ngi ñaan suñu borom guddal fanam wéral cëram gën koo kattanal ba nga xam ne li mu yéene ci sëriñam yëpp ñu ànd kook moom suñu borom defal ko kon wax dëgg fa yàlla sëñ Diène bés bi bés bu màgg la bés bu tedd la bésu lislaam la bésu tawhid la bésu laa ilaha illallah nga xamante ni kalimatul ulya la kalimatul huda kalimatul haq yonent bi waxoon ne afdalu dik kalimatu laa ilaha illallah sëñ Tuubaa ne ama dawa musique fa huwa akbaru min kulli ma kaan murid yukshiru lépp lu doomu aadama di wax julit bi gëm yàlla di ko jëmale ci moom sunu borom nee na laa ilaha illallah moo ko ci gënal moo tax boo demee ci alquran yaa ngi dégg mu naan wa aqima salaata inna salaata tanha anil fahsha wal munkar lim ci teg mooy wala zikrullah akbar kon tudd yàlla moo gën a màgg maam Moussa nag jël na li gën a màgg moo tax moo gën a màgg ci sëriñ si Cheikh Souleymane Niane mii ku yëg ak ku yëgul ku nangu ak ku nanguwul mooy kilifaay kilifa yi bépp kilifa boo xam ne dajale nga mbooloo te xamoo yàlla boo ñëwee mu dimbali la jox la yàlla pour mbooloo moo mee la yàlla toftal nga mën leen a jëriñ moo tax bu kenn benn kilifa rëy ñëw leen mu dimbali leen yéen kilifa yooyu nga xam ne sëñ Fallou Mbacké waxoon na ne bàyyi leen root guddi bi mooy dimbu boo ab kilifa dimbu boo nitu yàlla te xamoo fu yàlla féet
bu guddi jotee nga ñëw wala ngay làqatu di ñëw di laaj way xam ya sang ñaan nag mooy kilifaay kilifa yi yéen kilifa yi nga xam ne yéen ni may dégg yéen fu kilifa ne te àggul ci yàlla ba mën a àggale jàmm ñëwal ci sang ñaan mu dimbali la ndax moom li ko soxal mooy ñëpp mucc àdduna bi yëpp bu sañoon ñu mucc boo mooy waral muy wër rek ndeysaan jëmm ji attanatu ko waaye terewul mi nga ànd ak ay njobootu saayiram ak njobootu baatinam fu ne mi ngi fay taal mu wax nag benn misaal boo xam ne misaal bu am solo mu ne waa Orange bii waa Orange bi ñu bëggee seen réseau bi law fépp ci àdduna fu ne dañ faa samp ab réseau fu ne dañ faa samp ab antenne sang ñaan moo tax fépp foo dem ci àdduna bi samp na fa ay antenne yoo xam ne prolongement am lañu ay loxoom lañu looloo waral moom mooy borom jamono buñ ko waxee nag day naan non li mu nekk taalibe moo tax mais man damaa gisul ci Sénégal fii ñu toll sëriñ buy def comme li mu def gisuma ko sëriñ buy ub këram ànd ak ay doomam ñuy tari alxuraanul karim te duñ ko gis di jàng ay xatmu te duñ ko gis ngay fanaanal di yendal ci ay taalibe naan wax laa ilaaha illa wax leen laa ilaaha illa di gindee ci yàlla une semaine nga génn ko sa kër ci kilifa man gisuma kilifa bu koy def Sénégal man de gisuma ko moom rek laa gis muy wër Sénégal di ko def kon nag maqaama bés bi daal jéen mooy maqaama rek yokku rek maqaama ziyaada maqaama yokku waaw bés bi daal mooy bésu lislaam mooy li nga xam ne moo gën a rëy ci lislaam muy tawhiid ilaahi nga xam ne kuñ ko xese def ci yow mucc nga tey mucc nga ëllëg mooy bés bii Mam Moussa sunu borom jagleel ko boole kook ndey ba ki nga xam ne moo mënul ci géej gi moo mënul ci jiiri ji waaw loolu moo dal Cheikh Souleymane Niane mi Cheikh Souleymane sunu borom boolewaat ko Cheikh Moussa kon daal loolu mooy dayo bés bi yal nañu yàlla defal ngërëm yal na sunu borom defal tawfeex alhamdulilah. borom ci barke Cheikh Souleymane li ngay sàkku ci yoon bii ak li ngay sàkku ci liggéey bii ngay liggéey yaa ko xam sunu borom dem ba defal la ko télé boo xam ne télé Cheikh Souleymane lay doon àdduna bi yëpp di ci niitu nga ciy gindi jaam ñi fépp ci àdduna bi waaye loolee sunu borom noo la ko defalee mu ànd ak ay milliards waaye mu ànd ak gudd fan ànd ak wér bañ a ànd ak nattu bañ a ànd ak jafe-jafe yàlla ci barke Cheikh Souleymane ñoo ngi sant Cheikh Souleymane bu baax ñoo ngi nuyu cheikham yëpp ñi mu cheikhal yëpp foofee nag sëñ Diène bëgg naa ñun cheikh yi nga xam ne ay lantinoor képp lañu ay lantinoor képp lañu ay lantinoor képp lañu bëgg naa ñun ñëpp ñu gën a mànkoo nekk benn naam benn lañu mais nañ gën a góorgóorlu joxante loxo nga xam ne dooley njaatige ci surga ya yonente alayhi salaatu salaam def na aljamatu rahma mbooloo woo moo yërmande mais waxul mbooloo moo yërmande bu waxoon mbooloo moo yërmande dugal na ci mbooloo sàcc xam nga mbooloo sàcc moom loolu fu ñu fañaan sa kër moom loolu du yërmande mais booloo woo ci yàlla mooy yërmande kon ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu Cheikh Souleymane ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi nga xam ne cheikh bi daf ñoo cëral na gën a góorgóorlu nekk benn di yëgoo di dóorandoo di xàcceendoo nekk benn di demalante di waxante loolu la sang bi bëgg ci ñun ñëpp ñu xam ne ñun ñoo bokk benn baay muy suñu baay muy suñu ndey ci yàlla kon ñun mbooloom dañoo war a gën a góorgóorluwaat panel bii nga xam ne muy groupe boobu nga xam ne dañ koo créé muy groupe Seexu Sangañaan yi ñu gën a dundal groupe bi bañ a réeroo di xàcceendoo di dóorandoo fonkante kenn bañ a xeeb sa morom te ñu bëggante te yàlla tax xam ne suñu sëriñ gis nga ko yàllaay kese la Sangañaan bañul kenn amul kenn ku ko bañ it xanaa ñàkk koo xam ndax ku ko xam-xam ne moom sab njëriñ la man loolu laa bëgg ñun cheikh yëpp ñu bàyyi ci xel ñu gën a góorgóorlu bu baax xam ne liggéey bii duñ ci dara ay lantinoor képp lañu Sëriñ Tuubaa nag waxoon na cheikh yi ci jamonoom te Cheikh Souley wax na ko bés sëñ Tuubaa nee na sëñ Babacar wool ma fere yi bi ñëwee mu ne ko ndax ñëpp ñëw nañ mu ne ko Mbàkke day li ëpp ci ñoom ñëw nañ mu ne leen yéen ñii nga xam ne maa leen toftale mbooloo seexal leen xam leen ni taalibe yi nga xamante ni dañ leen a topp maa leen booleeg ñoom xam leen ni du ngeen lenn ci ñoom du ngeen seeni borom du ngeen seeni moomeel du ñu seeni moomeel lenn dong ngeen ci ñoom ay sàmm ngeen ci ñoom te sàmm bu ne boo xëyee di sàmmi daañu la bindal ñaari raa bu mu réer bu mu ruur dégg ngeen maam cheikh yi ne ko waa Mbàkke dégg nañ la nee na ñu ne ñokket di dem ñu waxal ñëwaat leen toog ñu ñëw toogaat mu ne leen te taalibe yooyu nga xam ne boole leen ak ñoom nekku leen seen i jaam nekkuñu seen i jaam yéen nekku leen seen i borom xam leen ni seen taalibe yooyu bu ñu xam ci yéen lu ngeen gën leen a bëgg yàlla
loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ay cheikham te Cheikh Souleymane Niane loolu la ñu wax taalibe yi nga xam ne moom moo ñu ko toftale xam ngeen ni ñun ay taalibe lañu ku ñu denc ku ñu moom amul dara lépp alalam la sàmm boobee ñu war a doon ci taalibe yi nañ fexe bu ñu ruur bu ñu réer te nañu taalibe yooyu bu ñu xam ci ñun lu dul ñu gën leen a bëgg yàlla waaw kon daal loolu laay ñaan sama mbokku cheikh yi di leen ñaanal tawféex nag ñaanal leen lépp lu ci cheikh bëgg sunu borom bu ma ko ñaanee am ñu naan pas-pas la déedéet yàlla moo ne ad'uunii wa astajib lakum ñaan leen ma may leen yonent bi feelu ko ne ad-du'aa silaahul mu'min yàlla na sunu borom dotti nu ay milliards yu bari yoo xam ne day ànd ak teey bakken ànd ak barke ñu mën a liggéey suñu sëriñ wane ko ba àdduna bi yëpp xam ne sa nga ñaan mii il est universel man de loolu laay ñaan yàlla na sunu borom may ñu milliards yoo xamante ni milliards yu bëri yoo xam ne lépp nag nañ ko delluwaat ci sang bi man loolu laay ñaan yàlla kon nag Diène maa ngi lay sant di la gërëm bu baax di sant taalibe yi nga xam ne moom la ma sang bi booleel nga xam ne wax dëgg fi yàlla sa aat nag lu mu ñeme-ñeme da nga koy gën a xasal sa fas lu mu mën a mën daw da ngay gën a labbali ay jàmbaar lañu waaye maa ngi leen di soñ ñu xool ci sang bi xool leen ko âge bi mu am terewul gis ngeen jaayante bi muy jaayante kon mu ngi wane yoon nañ gën a laxasaayewaat gën a góolwaat xam ne yoonu yàlla amul wàcc noppale ko noppee ci gën loolu Olof Njaay wax kon daal yéen mbokk taal bi yëpp nañ doxe doxinu sang bi ndax ab surga day mel ni njaatigéem nit day nuroog baayam waaw loolu daal laa bëgg ñun ñëpp ñu góogóolu ci donc wasalaatu wasalaamu ala rasul jërë ngeen jëf yaa jën laa ilaaha illallah laa ilaaha abonné leen ci seen site Niane TV Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom buddaay séréer laa ilaaha woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram